bismillah barke borom Tuuba sëriñ Bay Jaxate radiyallahu taala anhu nee na sëriñ bee matub sang moo gën ku ne te moo duy wolof ak tubaab ak ku ne sëriñ bee matub sang moo gën ku ne te moo duy wolof ak tubaab ak ku ne mbiram doy na naar ak tubaab ak wolof te doy sëkk góor ak jigéen ak ku ne ku koy sikki nekkul ci suuf ak ci kaw mbiram fés na neb jant tey moo fi ne ba leeral na suuf ak kaw ak bépp gox jëfam jëm na kaw aw turam dem fu ne ba max nay ngëneel ak njariñ képp nit ba koo gis mu feesal te am nag lu ne bu seeroo ku sàggan te bon mel ne man mu fab teg ca kaw far ko may sag bu ne bu dee gis ku ñuy xeeba kay dox di xas mu nëbbug bonom xëpp kaw yiw wu ne ku ñuy dox di soxloo ka soowug bonom balaa jekki koo kee rawaa kay ku ne bu jàppee ku bokkam ya fab sànn fee bu delloo fa mbokkam ya moo fay tane bu jàppee ku mbokkam ya fab sànni fee bu delloo fa mbokkam ya moo fay tane ngëneelam yi ñoo daj Kajoor ak Bawal te daj penku daj sow daj wet gu ne amul genn wet guy ngëneelam newul ndaxam gaa yi jiwaaye gën waaju ne te yàlla naw fanam ak sunuy fan di wéy nu far mucc am fan wu sut fan wu ne te yàlla nab xolam sedd faw witti nun te far sedd seddit ci mboolem ku ne jërëjëfe borom